Cheikh Ibrahima na nga def. maa ngi sant yàlla bu wér. Cheikh bi namoon naa la. waaye maa la raw foofu moom. kañ laa fi gëj defe naa janvier xaw ma décembre laa fi gëj. moom janvier nga fi gëjoon. bi fiy dem kaani gi moom ñu ngi ko bàyyi mu ngi suufe. wallaay boobu xanaa ñu ngi toll woon ci repiquage. waaw boobu ñu ngi ci repiquage bi. mais léegi macha allah gis nañ tool bi. waaw lan nga nu mën a wax ci tool bi actuellement. waaw vraiment bii de moom am nañu si daal wax dëgg yàlla am nañu si dara am nañu si ngëneel li baykat di wut daal. muy am dara muy am nañ ci dara. d'accord waaw baykat nag moom xam nga moom bu amee fukk bëgg ñaar fukk. waaw bu amee fukk bëgg na ñaar fukk. waaye vraiment daal am nañ ci dara. bin fay dem ñu ngi defe naa ñu ngi la doon bàyyi nga doon def benn programme tamaate programme kaani ak lu mel ni jaxato. waaw léegi campagne bi ren mbaa ci biir tamaate bi moom neexoon na. waaw campagne bi moom tane na alhamdulilah tane na wax dëgg yàlla xaj na sax nag tamaate bi melut ni ñu waroon a mel ndeg tàngoor bi mu fekkee ak heure bi mu ñor ñaari problème yooyu lañ am fekk na mu bi muy jur mu nekk ci tàngoor bu métte xam nga ren tàngooru jaawo bi moom am na lu bari lu mu suyee ci mbay bi. d'accord bi ngay génne tamaate tamit ba dajee woog waalo yi. boobu damaa dajeeg waalo yu ñorle. xam nga waalo yi moom bu ñorlee moom doo mën a xaj ci réew mi. daanaka moom génn réew mi génn réew mi rek ngay bëgg a def. moo taxoon sax ma gémm côté Gambie laa ko képp man. waaw yàlla def ma am fa benn jigéen buy ñëw fii ci laa koy jaay. muy dem bi ñu demee nag ba biir weeru koor bi tamaate bi bouché bu baax a baax te tam amu woon tamaate bu farce bi bu bari. li ma ci amoon bariwul bu ñëwee farce bi rek lay yóbbu bu bàyyee ma beneen tamaate bu ndaw. tamaate dafa ndaw jàmb bi la. waaw jàmb bi mooy ganilaa bi. waaw indil na ma daal ay jafe-jafe yoo xam ne neexuloon na jaay ci koor gi. si nga fi mu ne actuellement nii fan yii bi bu muy jeex ñu ngi koy jaay kees fii 8000 francs 9000. dégg naa prix bi dafa commencé yéeg di neex. 9000 fi mu ne nii boo ko amoon mën ko jaay 10 000 parce que man barki dee mu 9000 kii la waaye boo fekk na mu jeex. macha allah muy jeex mooy dernière récolte yi waaw. jaxato kii bi nag jaxato bi moom. waaw jaxato bi moom amoon na. jaxato bi moom avant ñuy koor fekk na mu dox mu dem li muy dem. mais moom prix moom stable na. non prix bi moom mësul sax changé. waaw ci côté koor gi ci biir koor gi tam jaay bi xawoon na jafe tuuti waaye xam nga mbir yi boo ci yàggee am clientèle yi. am na boo bayut benn surface bu ngand bi du kii. waaw te jaxatu bi comme yaatuwul mu ngi nekk ci 80 maanaam genn waa hectare bu manqué ñaar fukk mètre. kooku naxaru loolu jaay. bu génnee lii boo yóbboo Kaolack rek li des di nga ko mën a distribuer fii ak dem fi ba côté Gambie bi tam encore. kaani bi biir Sénégal wala na nga exporté noo def. waaw kaani bi moom exporté moo taxoon ñu bay ko. ndax ki ma jox jiw bi day exporté. bi ma ko joxee nag ba ma samp ko bi ma koy samp moom li mu bayoon mu xawoon am échec. xaj na peut-être tam xam nga ñoom seen gëstu tubaab bi seen gëstu dafa garaaw. amaan na gëstu na tam climat beeg yeneen affaires yi ba nga xam ne yenn risques yi bëggatu koo jël mu ñëw ñu waxtaanaat mu ñëw ne ma dafa bëgg ñu arrière waxtaan maanaam ñu xool ne moom daal gis na ne bu fekkee d'accord naa mu mën maa bàyyi ak sama bopp ma pare ut fu ma jaay ak naa nga waaye comme waxoon na ma jiw ba pare naa ñëw jël jiw bi répliqué ba pare. ma jël jiw bi répliqué ba pare ma ne ko léegi mu jaay ma engrais mag yëpp li ma doon jaay. moom ngay liggéey yi mu yoroon waaw yi mu yoroon mu jaay ma ko yi ma xam ma jënd ko. yi ma xamul ma bàyyi ko wuti ko fi ma ko xamee rek. dëgg la am na yu ma won wax dëgg yàlla mujj ma leen jël waaw ma ñëw ci la départ man tam xool marché bi rek waaw ma pare fi ne maa ngi cee jaay mu ngi dem Touba. muy dem Kaolack la gën a bari dem lu muy bari nag waaw lenn laa ngi dem Dakar quoi. macha allah macha allah demul bitim réew waaye prix bi demul ci kaw bu baax parce que bi ñu départ dafa suufe ba nekkoon 700. waaye mu yéeg ba nekk 1300. ci korite gi nag moom loo ci amoon nga ko jaay. waaw korite gi moom seer na fi. macha allah korite gi dem na fi 1500. waaw te tam xam nga loo xam ne boo bu ay fanweeri jigéen ñeent fukki jigéen ba juróom fukki dinañ dem ku ne génne ñaar fukki kilo. kooku moom boo ko jaayoon 1000 francs da ngay dem. loolu sa leer na kon fii ñaata jigéen ñu ngi fiy liggéey. non dinañ xaw a bari. dinañ xaw a bari parce que bu ñu nee ba ci récolte bi comme récolte bi dootoo fay journalier bi norme te ñi bëgg a liggéey bari na ci Sénégal. xam nga liggéey bi tam Moustapha kii Mohamed Seck liggéey bi dafa metti surtout jigéen ñi da leen di yërëm. dëgg la ndax dafa am yu ñu gàddoo ba pare affaire bi doxul ba nga xam ne itam il faut nga def ci yenn sacrifice da nga ci sax yenn jigéen ñi dañuy wax ne nga xam da nga leen fi bàyyi ñu am fi ay 3 jours yooyu ñëwaat waaye dama leen wax ne leen loolu du yomb. comme ñu bari dañ koy soxla dañuy jël pasi. bu ñu jëlee pasi ñaar fukk jël nemanding ñaar fukk jël fi Haydara bi ñu jël ña fa ne ñoom du ñuy bari loolu. mais bu ñu leen boolee daal ay 45
gën a bëri mooy 50 waaw ba jër kan layin Fatim léegi-léegi ñu dem comme suñ mbokki fax na faane yi lañ ñoom itam dañuy coow yu métti xam nga tam nga bàyyee ko foofu dëkk fa waaw te ñëw fii dafi liggéey ñu lay dégg ci yenn yi ba pare da dégg journalier yi duñ xam da nga leen di indi parfois même maîtriser wuñ ko waaye da nga dem ak ñoom ndànk duñu bëri le parce que tey da nga jikko fi xëy am 40 kilos 50 waaye ñoom bu ñu ñëwee tey ci fi ay 15 kilos ngay gis ñu am ñu waaye duñ ko xeeb nag parce que bu ñu xëyee balaa midi ñu am 1500 waaw te yaa leen di jëli indi leen waaw bu ñu xendoo mën nañoo amaat beneen waaw loolu day am wax dëgg yàlla ñoonu bëri nañu ci gis seen bopp daal sant nañ ci de dëgg la mais yow ci sa côté est-ce que am na benn taxawaay boo xam ni moo xam service agriculture ñëw na pour taxaw la ko wala beneen partenaire ñëw na non foofu nag mooy problème bi Seck wax naa la ko daaw na la ñun fii ñun suñ moyen bopp rek la ñu taxaw d'abord yàllaa ñu dimbale xam benn waay ko waxoon naa la ko fi daaw muy suñ mag bi nga xam ne tey loo am problème rek taxaw rek baat ak tontu la loolu moo tax xaw ma luy banque wax naa la ko fi daaw waaw banque moom xaw ma ci dara ci ñoom parce que li ko def mooy kooku la waaye xam nga ne tey bu fekkoon ne tey am na yenn jàppale dafa métti ci ñun li dem ne engrais bi li dem ne produit yi xam nga yéen tey waa Selewo gis nga li ñuy jàppale ci nga kaane bii tey nga gis ne li ci gën a bari ci traitement mooy li ma ci def ci traitement mooy ci Selewo laa ko déparé produit yoom lu mel ni savale bi moom laa ko def mu ne xale foofu laa amee ci Kabir ci laa amee démarrage waaw ci laa amee croissance bi engrais filière bi ci laa amee finition bi ba léegi barki démb rek laa fa jaar Kabir Seck bu kaw la waaw tey boo xoolee tey bu baax waaw wax dëgg yàlla boo xoolee tey lu mel noonu tey boo ko saqoon maanaam tey lu mat 5 millions war ko def tey ci benn campagne boobu tey bu fekkoon ne tey da nga am taxaw mën ko fa def ñu mën la jàppale nga wax li nga bëgg ñu taxawu la yenn taxaw yi vraiment luñ la ci tegal rek bu ñu wàññee yenn affaire da ngay mën a dem waaw am naa ci yaakaar bu baax ne tey tam nag yaakaar rek la ñu am tax parce que gan moom yaakaar rek nga am ci moom suñ gan yi muy gouvernement bi am na ñu ci yaakaar ci ñoom yaakaar bi nag wuguñ sax ñuy yëkkati alal bu dañuy jox waaye comme lii lu ñuy jàng la bon def ci ay jàngat xam fu ñuy jaar lii nga soxla ñu indil la ko ñu laaj la nga wax li nga soxla defaral la suuf si wax naa la ko fi xam nga janj yi ngay irriguer. waaw parce que yéen seen côté bi moom problème aménagement. moo ko koy suñ problème parce que sóoraale wuñu machine gradeur non sóoraale wuñu sax yooyu moom amu fi. non gouvernement bi ma ne sóoraale wuñu fi mu nii boo demee fii ci gannaaw ñu ngi tuddee benn aménagement foofu ci vallée bi maanaam Ndenderleng bi waaw parce que siw na bi nga xam ne gars yi mën siw na sax fi mu nii waaye boo demee tey ci aménagement bi te yow nga xam fuy Fuuta gis lañ def nii ne mooy aménagement fii du aménagement fii piste lañ fi def non piste lañ def dañoo jël suufu ban bi waaw def ko comme ni ko foofay def boo demee woon xëy xëdd ak jawaar bu yàgg waaw nga xam dañ doon def affaire bi jal ko ay jal waaw composté ko ba mu dëgër mu mel ni tali moom lañ defar fii léegi loolu liñ ci def xanaa vallée bi ndox mi wër lañ bañ ndox mi génn ñu ne ñu ngi aménagé waaye aménagement amu fi ndax dagguñu tool defuñu leen te loolu yëpp man gis naa ne du xam-xam bu ñor vraiment liñ xam ci tool ceeb bi fii bu fekkoon ne daggoon nañ ko ay piste def ko ay digat comme duuru irrigation taw bi muy ñëw mu dugg ñu fopp tiw yi jàllalante leen ci digat yi defar ko ci xam-xam bi nga xam ne ñun en moins que ñun maîtriser nañ ci dara ñu seet ñu waxtaan ak ñoom def ko ñu boole ko borom xam-xam yi doon na gën dëgg doon na gën waaye daal am na ay retard yu bari loolu nag dama yaakaar ne information bu demul la waaw parce que tam du ñu gis kenn parce que tam nit ki ba nga koy defaral dara da nga koy xam waaw waaye xamuñ ci ñun dara parce que tam nit ki nag mu leen ànd ngeen bëgg a liggéey ñu ne nañ liggéey réew mi ba pare duñu mën a ànd waaw vraiment buñ àndoon tey man bu gën kon tey daal yow ku lu bëgg jàppale ci aménagement la lay jàppale ci aménagement gradeur yi ñëw defaral la suuf ci ba mu taxaw ñu yenn bagage yi nga bëgg a wuti nga am ko en place waaw tey ñu ne la engrais nga bàyyi ko fii yow fi na ba Kabir ngay def engrais fay 1000 francs saako bi mu ñëw vraiment gouvernement waroon na mën a toppatoo ubbil naa lu benn place karang yaa ma saboté waaw non saboté wu ma la parce que xam nga li koy def mooy fi nga miinee xam nga tey Kabir fi mu lii may récolté lii may récolté damay récolté ci def ko ci baana bi waaw baana bi foofu xaalis bi dem transféré ko su fekk soxlawuma dara bàyyi ko fa pour en attendant nga xam ne damay soxla dara na ko yóbbul ma nga xam ne du calcul sax affaire yi bor léegi su ko defee kooku boo fa bàyyoon tey 1 million boo demee bay dem ba ci 2 millions ba 3 millions waaw du metti du la bàyyi xel parce que tam day mën a dem dina comprendre waaw yooyu tax
waaye kay yow itam yow kay boo ñëwee ba jege ñu moo gën a dox. waaw mais man de toute façon Kabir sax sama mbokk la. benn la maa ngi moom sekk lan sant. xam nga Mohamed. macha allah Mohamed nooy yow bu foo taxaw sax dañ ci war a jàpp. parce que dafa am ci yoo jàpp nag. waaw ndax ñun suñ baat tey yow mooy bi ma ñëwee fi ma yoon bee sax non bettoon na ma façon bett boo xam ne. daanaka parce que yaa may laaj li ma xam. laajoo ma sax ci liggéey bi nan la mën a defee ba doomu aadama yi mën ci am ay xam-xam. waaye da nga ma doon laaj jaar-jaaru suma jaar-jaar nangam. booba sax comprendre ma ni muy demee lay demee. fi mu ne ñi may woo tey ci bitim réew di ma wax. di laaj ba pare am gis ne xëy na am naa ci mbay mi xam-xam. waaw man ne leen amuma ci xam-xam dama ca yàgg. xam nga loo yàgg miin ko. waaw moo tax mbay mi moom yàgg naa ci miin naa ko. xam naa ne lu bépp feebar bu ñëw taxawal ma xool. aman naa ci ay diagnostic yu ma ci def comme li docteur yi def. waaw am na lu ma ci xam moom. noonu wér na waaw vraiment mais de toute façon ñun moom Saloum lañ dëkk. waaw dëgg la Waalo lañ dëkk wante Saloum lañ dëkk. non yow su ma jaaree fële tamit dinañ ñëwaat. yow moom naa la wax leen ne moom dañ lay defal mention spéciale. parce que tam Mohamed Seck li nga bu ñu waxee te yàlla rek tax. moom taxaw nga ci ndaw yi. parce que taxaw ci ndaw yi mooy nga ñëw fekk classe gu mel ni man nga xam ne seen mbir moom dem nañ. nga ñëw def leen ay interview yoo xam ne bu ñu waxee ndaw yi am ci xememteef. maanaam ci li ñuy def pour wane xam ne ñun suñu doom yi ñun ñoo saboté mbay mi ñun mag ñi parce que defewuñ xam-xam gerte beeg mboq beeg yëpp defuñ benn xam-xam dañu def rek ne suñu maam doon na ko def léegi nag boo jëlee sa doom Dakar nga ñëw indi ko fii liggéey loo ko yenn liggéey yoo xam ne tey moom bu defee foofu ci benn weer la koy am bu neer wàcce mënu am 100 000 bu ko defee benn weer faraatu ko vraiment daf lay wax bàyyi du ma ñëw léegi moo tax mbay mi gën a tardé gën a am problème Ndakaaru xat waaye mbay mi moom bu taxawee ci xam-xam non dana dem parce que tam ay millions fi war a ne. dëgg la waaw. Cheikh Ibrahima léegi programme nawet bi lan lay doon da ngay continuer ci kaani bi wala da nga amaat yeneen yoo xalaat ni war na mën a. waaw am naa nag ay programme nag. fi mu ne def naa pépinière ci Haydara bi fële. kii toolu Kët Saal bi. def naa fa pépinière jaxatu. pépinière kaane. yoo xam ne moom laa bëgg a def ak batañsa. am naa ci ay programme mais soo xoolee climat wu Saloum bi nga xam ne taw dina fi bëri mbaa loolu du nekk. non yooyu miin nañu ko def. mooy ñett yi ma la tuddal noonu. yooyu miin nañu ko def jaxatu bi. bu comme pépinière bi ni mu matee noonu léegi boo ko sampee mu defee 1 mois et quelque. ba nga xam ne jog na ba ne ci jur bu tawee. mun nga ci faraat tuuti te booba bagage du am. waaw su ko defee loo ci am rek donc da ngay mën a dem. dëgg la léegi nag kaane bi moom. ak batanca bi nag comme moom nawet bi sax lañ ko xaaree. waaw bu nawet bi ñëwee parce que buñ ko bàyyee fii moo kànja. ci nga fee bay nañ fi benn hectare kànja moo nekk nii. waaw ñii moom la ñu tooyal noonu. ji nañ ko depuis mois bee. waaw ji nañ ko depuis mois bële. waaw. naajo koog bi dafa mel ni tamit kii woon nga ko. waaw bayoon naa ko. naajo koog bi waaw naajo koog bi amoon naa ci tuuti rek. foo xam ne samay comme miinuñu ko fii ma defoon ci benn digg. mais est-ce que marché bi nangu na ko après bi nga ko. non lool sax. actuellement mënoo ci am lu ko doy. parce que ren tey bu ko bayoon hectare. ren naajo dafa am problème. waaw parce que waalo. daan naan ko bay lu bëri mais semence sama jeex. waaw dëgg la. Mauritanie ñu bëri dañ ko daan jënd si semence bi hybride bi nga xam daan jàppoon dafa cher sax. amul dëgg la. moo tax fu ma gisee fii ma wàcc fii vers le centre gis ñu ko fi def tamit. waaw waaw non man dama ko gaawoon jënd. xam nga nag man si débutant ba. waaw comme dama la wax ne la damaa am dañ maa yónni comme man dañ ma yónni toujours moo ko waxee man dañ ma yónni la mooy rawut mooy lii laa bëgg a def. waaw mu ne loolu lan nga ci soxla. xam nga loolu mooy yónni. waaw ma ne waa damaa soxla woon nangam nga yëkkati lu mat 1 million 2 millions jox la. ma dem tiim ay bagage xam naa bagage yi nga xam ne mën na am lecture. yooyu dama ciy jëm. am na nag yu may rëcc. comme yu mel ni kaane gowaana beeg yooyu daan ko waroon bay. daf mu rëcc. parce que dem naa heure boobu amul. waaye nag lu mel ni naaja koog moom ba ma fa ñëwee. dama ciy jënd loo xam ne moom fi mu ne nii mën naa ci def programme. waaw waaye nag dama am programme bu ma ko bëggee quoi. waaw vraiment am na programme boo xam ne comme débuté mois bi laa ci bëgg a def. nga xam ne dinañ ko gunge mu gaaw a ñor moom laa bëgg a lal. waaye nag moom boobu dama bëggoon a dem ci ku ñuy wax Moustapha Ndiaye. waaw daf ma poussé daf ne naa bàyyi peel yi. Cheikh Moustapha. waaw. daf ne naa bàyyi peel yi te wax na dëgg nag. maanaam peel yi. dafa ne loo xam ne si ñun maanaam irrigation bi dafa nekk loo xam ne si ñun. xas nañu ko tàmm. waxoon naa la ko fi. parce que ndox bi moom dana la doy. waaw waaye goutte à goutte bi tam dafa ne loo xam ne vraiment moo gën a dëppoo ak jamono. loolu lu normal la waaye li ma ci taxoon a dem nag. mooy machine yi ma doon gën a utiliser te léegi dama dem salaire. waaw parce que boo duggee si biir fi ne. wax dëgg yàlla
suma ki ma yónni jàpp na ci macha allah jàpp na ci bu baax taxawal na daf ci lu kamtalay kattan waaw xam nga nag dafay métti sax moom la wax mosoon naa la ko fi wax mën na la léegi-léeg ñun liggéeykat yi ñu am problème bi mooy nit ki jox la na la loo soxla pour dimbale la rek laaju la dara loo soxla nga ne nangam lim la jox sax mënoo ko delloo waaw xam nga loolu tam ñàkk xam-xam raw ko dëgg la xam-xam boobu nag maanaam bokk na ci li nga xam ne moom la gouvernement bi war a gën a taxaw te jënga mu bañ koo wax ne ñu tuddee ko xaw ma nan lañ koy wax ay dañ leen defal formation nangam waaw tur bi ñu élevé ko ba nga xam ne ab faana bi mel ni man du comprendre li nga bëgg a wax dëgg la maanaam dama lay defal formation nañ ko traduire waaw dañ traduire lan dañ lay tàggat waaw nañ lay dañ boo ñëwee ñu tàggal la ci mbay wala ni ngay bayee kaane wala ñu tàggal la ci mbay wala jaxatoo kaane batanc ak nangam et puis itam nag ñu jàppale ñu si nag ndey mbill gi rëy gi nga xam ne tey bu ñu amee problème fu ñu koy defee waaw ci nga si weeru koor laa génnee kii doxuloon ci weeru koor bi ma ko tegee fi ne lu mu néew bi ma defee fële 900 kilos yi bi ma ñëwee di ko dindi en moins li si yàqu lu mu néew mën na 100 kilos wala jege na ko loo xam ne commencé woon na di def ay bëtëg yooyu waaw di nëb def ay problème te loolu yëpp ñàkk dencukaay yi la ñàkk dencukaay yi nag maanaam nit ki lim xamul da nga ko koy wan na ko nii la chambre de froide aman na sax tabax naa magasin bu gën a cher chambre de froide mën naa am waaye ñàkk xam-xam bi su ko defee yooyu tàggat ñu si yooyu moo gën a am solo nga dëgg de waaw vraiment buñ defoon tey si commune bu ne ñu yóbbu fa benn chambre de froide même fuñ ko def baax na yóbbu fa nit ñi wan leen bu ngeen boolooyee cotiser sax bu ngeen cotiser sax ba yenn jamono da ngeen mën am seen chambre de froide comme muy dencukaay yi li fi kaane salade mu ngi doon jar bi ma koy jaay yow bi ngay ñëw fii may ñorle kaane salade maa ngi koy jaay 2000 waaw bëriwul ma dem ba ñorle ko da ko jaay 300 waaw vraiment mën na dem ci 300 dëkk ci 300 boobu mën na ci dëkk waaye dafay fekk ma xam ne bu rombee 300 ma mën ko denc konoon danaa ci bay 2 hectares lii ma jaayee ko lii ma denc lii may jaay lii may denc wante du am parce que looy ñorle te jarul rek pare nga fi mu ne nii man soble maa ngi ko bay ba léegi benn doom sax yëkkatee gu ma ko waaw ndax marché bi ni mu tëddee waaw ñor na ba pare waaye prix yi doy na waar du prix yi sax laa xaaru waaye ku ko jënd si parce que tam nag man nag xaw naa maîtriser tuuti mbiram mbay am na fu ci nit ñi yuuxoo man loolu du ma ci yow mooy bu ma la joxee tey na la soble bi ñor na ñu ne la dañ la koy jaay jëndee kilo 200 nga ne déedéet damay xaar kilo 300 waaw boo ko defee boo ko calculer rek du ko doon jar dëgg la ndax léegi yow boo jëloon tey 100 sacs soble nga teg ko boo ñëwaatee nga koy sol boo saagantu 90 ngay am. perte 90 nag 10 sacs yooyu boo ko peesee. bu ko génnee 100 francs yi daf la koy bëgg a jox. te du nëb gi de waxuma nëb de. poids bi mu gën a woowee. ndox ma jëm. deuxième mooy xollit yi rek mën nga ci amay saako 100 sacs. xollit yi rek mën nga ci amay saako. waaw te xollit yooyu li ci gën a kii mooy moo koy couvre te boo ko joree benn place bu ko ñëwaat day déplacé wu loolu yëpp nag damaa gis ne bokk na tam ak liggéey bu normal bi maanaam di ko liggéey engrais bi jaarul yoon ñàkk xam-xam bi ma lay wax noonu. waaw mooy tàggat bi moo waral. ba nga xam ne da nga am itinéraire technique bu leer nii boo demoon ci gouvernement bi xalaatul ne damay yóbbu dem Saalum jàngal nit ñi gerte. te daf ñu war a jàngal gerte. parce que gerte tey niñ koy bayee nii boo demee fi ca penc ma ne leen gerte gi du nii yow xam nga doo fa jógee yaram wu set parce que dañu yaakaar ne loolu xam nañu ko ni ñu ko war a xamee. di nga dégg la naqari bi la ngay jógee foofu. waaw te Moustapha bu ñu la defaloon ne gerte benn hectare gerte pour nga génne ci 1 million problème boo ko waxee nag ku nekkul. comprendre waaw waaye pour nga génne ci problème parce que boo defoon gerte nga def ko nga am ci une tonne nga am ci une tonne 500. jaay ko 350 ba tey. yaa ngi 525 000. waaw léegi boo jëlee ngooñ mi def ko 100 sacs. waaw 100 sacs nga jaay ko. boo ko jaayee 4 000 ba léegi amoo ko 1 million. dëgg la amoo ko 1 million. te yi ma la wax nii kuy baykat tey baykatu gerte comprendre nga li ma wax. waaw léegi nag loo mënta am 1 million nga bay ci 2. waaw léegi bu gisee génn yow 1 million léegi nga def ci 7 mois. waaw yow ak sa doom. sa dund ak sa njaboot. non yow ak sa doom. ak sa kër nga leen doon dundal yow am nga 2 hectares wala am nga 4 hectares te 4 hectares yow da nga ci génne lu ma 200 000. génne si sa njëguñ doom génne sa nangam doom itam loolu mooy seen problème. dëgg la waaw maanaam yooyu nag bokk na si ñu tàggat ñu paa nag ñu naan jiw wi liñ ñu ko joxee jubut
maanaam nangam bi nangam ñun ñëpp xam nañ foofu. foofu moom du gouvernement du keneen ñun ñëpp xam nañ ne. fi ñu doon joxee jiw yooyu yëpp ndax ay problème yooyu neex naa réglé. waaye yi naqadee réglé. mooy ki ngay dimbale te mënta dem. capacitation technique. si ki ngay dimbale te mënta dem. boo bëggoon naqari te gouvernement waxu ci dara moom dafa wax rek baykat yi ku leen jàppale ñu dem. non nan ngay jàppale baykat loolu tam war nga ko taxawal. ñu ngi taxawaat tam ci ne bon baykat yi amuñ jiw bu baax ak engrais bu baax. noonu nan nga koy defee. est-ce que yow boo ko joxee jiw yu baax ak yomb te bayut ko mbay mu baax xamul li muy bayee est-ce que jiw du réeraat. li ngay waxtaan dafa xóot. waaw te li duuf lépp. waaw ci nag bi xajul ci cin dëgg la. man damay dem dellu si waat. amul benn problème moom kontaan naa si yow sa ñaari minutes. sa ñaari minutes moo gën sa 50 waxtu. amul benn problème. jërëjëf parce que ñëpp nga bokkat. jërëjëf. sama maamu li ma waxoon gis naa